dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm fitna yi amoon barki démb ci réewum Sénégal daanaka moom la yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool xëyaat di nu nettali l'observateur ca la bokk journal Futur Média bi ne bilan bu doy waar la manifestation ya mujjee yéenekaay bi boole ci def cab taxaw seetlu gëstu ko xëy di ko càmbar ne takk der yi la xewoon weeru mars atum 2021 ca lan jànge woon lu bari ba bii yoon ñu soppi doxaliñ renseignement yu mucc ayib ak yeneen i pexe l'observateur ne cité kër góor gi yëngu woon na Médina moom am na ku fa ñàkk bakkanam nekkoon polygame amoon ñaari doom yéenekaay bi yokku ci ne ca Ziguinchor moom l'armée bi ñoo mujjee génn ngir lijjanti dëkk ba su aane dëkk bi yëngu woon moo waral ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan Bamba Fall mi maire bu Médina ne kenn ka ci moom la bokk moo ko jëloon muy liggéeyee ca mairie ba waa suma assistance la jàpp ne ñoo ko négligé ndax ne bi ñu fa dugalee duudu ngir ñu faj ko docteur yi dañ doon laajte ndax Pastef la bokk lii tax maire bu Médina maire ba futtu ne dina topp mbir mu ni mel dina porter plainte ñi ko faat porter plainte ñi ko waral porter plainte itam ñi ko négligé Vox Populi ne fitna yi amoon 16 mars ci wàññi ña ca lorule ak ña ca faatu la ñu toll ñaar ñoo ca ñàkk seen bakkan kenn ka Médina la fekk baax ka ca des Parcelles Assainies Tribune yéenekaay ne ki faatu te dëkk Médina Doudou Fall la tudd nekkoon jege ñaale maire ba di Bamba Fall ka ca des Parcelles Assainies unité 13 la dëkkoon nekkoon ab livreur Le Quotidien ne képp ku bokkoon ci ñi doon yàq keroog procès bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko waajalal sa bopp ndax takk der yaa ngi lay wër bari na ñu ca xàmmee te seeni kër la leen di fekk jëli leen lii Quotidien ne liy dëgg daal moo di réew mi yëngu na te li ko yëngal moo di fitna yi amoon ci procès bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba taxoon ñu gazé Ousmane Sonko ak kenn ci avocat yi koy layal di maître Ciré Clédor Ly yéenekaay bi ne ca suma assistance lañ leen rawale alxames ak léegi ñoo nga fa enquête yéenekaay ne Ousmane Sonko kay jafe-jafe sax la am ngir noppalu ca l'hôpital ba mu tëdd Alioune Tine ne bu ko laajee nan ko évacuer avocat ba di maître Ciré Clédor Ly moom mujjee nañ ko évacuer réewum France lañ ko yóbbu ndax wàllu wér-gu-yaramam dafa tàmbalee gàllu góose Les Échos ne Ousmane Sonko moom ba tey moo nga ca suma assistance te itam bari na ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir seetsi ko docteur ya dañ leen koo gàntal waaye Y'en a marre ci journal L'As ne basta lu ëpp tuuru lii xew ci réew mi jéggi na dayo te kenn waralu ko ku dul njiitu réew mi di président Macky Sall journal L'Info ne fi mu toll kay waaye Y'en a marre taxaw temm la ñu def ngir jàppale leader bu Pastef di Ousmane Sonko Aliou Sané ne Ousmane Sonko xaw ma dañ koo gazi xaw ma luñ ko def ba noppi itam bañoon docteur yi dem seeti ko lu dul ne dafa bind ci page Facebook am ñu koy soogaa rawale lii tax waaye Y'en a marre ne nguur gi fi nekk waxaguñu li nu bëgg caat ba tey ci biir journal bi ne dootuñu nangu ñuy def Ousmane Sonko li ñu ko defoon keroog 16 mars te nag 30 mars bi di ñëw yëngal national la ñu woote waaye Y'en a marre ne li ñu teg Ousmane Sonko ñaaw na ëpp na te ñoom dootuñu ko seetaan Walf Quotidien samp laaj ne violence politique bi kan moo ci nar a gañe ak kan moo ci nar a ñàkk Abdou Khadre Sanokho di leen tontu naan muy ngóor gi di gaay fari ci ku jegi amul ku ciy gañe Sud Quotidien moo tax ba ñu war a wootek dal te loolee nag njiitu réew mi di président Macky Sall rek moo ko mën a def Alioune Tine liy dëgg moo di liy nekkatul mbirum diffamation waaye lu aju la ci élection présidentielle yu atum 2024 Seydi Gassama ne njiitu réew mi di président Macky Sall ci boppam dafa war a fexe ba ñu respecté ak yelleefu ñi mu bokkal langu politique gi Alassane Seck ne fi mu toll rek ci la Macky Sall war a wanee ni ndeyi seex la njaaxaanaay la war a tëddee Direct News ne booba fekk na moom njiitu réew mi di président Macky Sall jigéen ñi bokk ci coalition républicaine sàmm sunu réew investir ko ngir mu nekk seen bër ci élection présidentielle yu atum 2024 le soleil national ne luyaas bi nu jote wàññi jafe-jafe bu ca amee commission bi yore saytu gi mën nañoo s'autosaisir tempête judiciaire moo am ca mairie bu Saly libération yéenekaay moo ko wax journal bi ne léexoor dëbb li njaa ci wàllu suuf ak luqu njur ci wàllu këyit moo tax ba maire ba di Ousmane Gueye ak yeneen ñaar ñu fay liggéeyee takk der yi jàppoon nañ leen ba defeere leen laataa ñu leen di bàyyi gannaaw ay lijjanti te altine bi dinañ wuy jiwaat keneen kuy am lan teg wàllu yoon moo di journaliste bile di Pape Ndiaye Walf Quotidien groupe ba muy liggéeyee di Walfadjri soobu nañ ca xeex ba ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram amee doom ci biir kër moo ngi am ba tey reportage bu yaatu la ci journal Bës Bi Le Jour defe ko itam ca dëkk bile di ngay ca Kolda moom lu doy waar moo fa xew su aane ay defkati ñaawteef ñoo dugg ca armeel ya fa nekk sulli fa ñaari néew. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di leen ziar amati nañ mbégte bu baax waaw mu nekk li gën a fas yéeg la kaay yi tey taxaw seetlu ba naan rek mooy gis nañ ni nee nañ ñi mu doon manifesté wu takk der yi wër seen kër di leen identifier di leen jàppal kenn ci ban Sénégal lañ nekk quoi ci ban réew lañ nekk suñ kaso yaa ngi nii kaso yi doyul nit ñi kenn àtte wu leen normal ñi di jëlaat ñeneen di leen jàpp di leen yóbbu ndax lan dañoo ànd ak benn opposant bu ñuy wax Ousmane Sonko te ñoom ñeneen pour ñu kenn laal seen leader yooyu Ousmane Sonko liñ doon wax naan takk der yi buñ koy génnee si otom pour kaaraange mi ngi tamit saa daan demal du ñëwaat soo am tamit mi ngi kat abi yóbbu ko indi nga mi ngi nii tey def na ñaar pour que démb fanaanaat fa démb kon tax ba léegi wér-gu-yaramam ñu ngi koy sikki sàkka kon nag buñ nee takk der yi
wàllu kaaraangeem moo tax ñu koy yóbbu kon doy na waar di wax ni Sénégalais yi nañ gën a bàyyi xel ci loolu tamit moom bu jaree ñu génne ko faje ko amul daa nekk sous contrôle judiciaire amul nangam parce que jeunesse bi am nañ yaakaar Sonko tamit bu wax ne Sonko discours bi muy tenir ak li ko yaa ngi dégg tey ñu naan bu ma def daa am ñeneen ñu déposé préfet may ko nangam parce que da nga noppi il faut ngay taxaw di défendre say président wax di ak bu ñu noppee da lay jaxase de waaye bu taxee no ak kon nag gëm naa ne loolu nañ ko autoriser par force kon nag bu na taxaw waxtaan Sénégal kenn duñu ko yàqal amul président boo xam ne dafa bëgg a def 3e mandat ak keneen mu nekk seen taxaw seetlu de ñaan jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaatu wasalaam ala rasulullah